bismillahi barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xamante ne moom lañ weesu ak bisub tey bii di leen ci ndokkeel waaye nag di leen bala àq ndax jamono ji xam nañu fi mu toll ci xat-xat ak nawete gi ak naqari gee ñëw waaye terewul loolu lépp xoolu leen ko ku ci nekk rek ak loo sori sori ànd nga ak sa pas-pas ba teewee jataay bii kon ñu ngi leen koy jéggalu bu baax xanaa di tàmbali suñu nuyoo ci sang si nga xamante ne ñooy sang si nga xamante ne ñoo fi nekk gën ñoo jige sëriñ Touba tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Mbacke mi nga xamante ne ci barab bii la jànge di doomi sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Moudou Fati Xëri ak sëriñ Fallu Mbacke Galas Baye Mbène nga xamante ne ñoo bokkoon barab buñ doon liggéey la yàlla ñoom ñëpp ñu ngi fi teew sëriñ Mamoun Fall di doom ci sëriñ Muudu Ablaye Fall Ndar ànd naag rakkam moom itam mi ngi teew yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nag sama bokki deret yi nga xamante ne teew nañ fi te bu ma ci tuddee ñaar muy suñ seexu naa sama rakk ak suñ seexu naa mu Baye Fallu dinañ yóbbaale li des ci bokk deret gépp moo xam ay jarbaat lañ moo xam ay doom ñoom ñëpp itam maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn di nuyu itam sama bokk yi nga xamante ne ñoom laa nekkaloon ci daaray tërbiye ji bu ma tegee nuyoo bi ci loxol sëriñ Xomar Sall yóbbaale na ak sëriñ Mamoor Mbay fi la yendu gis naa leen ñoom ñëpp yóbbaale nañ leen ñoom ñëpp di nuyu itam sama bokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkal daaray Touba Madiana ñànka ñu bokk fa doon rek ay donga bu ma tegee nuyoo bi ci loxol sëriñ Ousmane Dieng ak sëriñ Cheikh Dieng gis naa ñi ci des yóbbaale nañ leen ñoom ñëpp ñuy nuyu itam bokki dëkkandoo yi nga xamante ne teew nañ fi ñëpp bàyyiwuñu kenn fu waaye mën a bàyyi ko ba teew fi rek góor jigéen mag ndaw ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen wax suñu xol bu sedd guyu nag di leen xamal ne lebal ngeen ñu de bor boo xamante ne waxtu na ñu ngi koy jéem a fay ndax dëgg la njàngale mi am na solo waaye buñ sampan daara te joxul leen ñu seen doom yi itam buñ bëggee liggéey duñ mën a liggéey benn ñaareel ba itam mooy damay faral di wax ni ab donga moo ko bëyeyam foo ko fekk rek day yàq kon ab donga moom moo ko bëyeyam te gis naa ne koñ bi kenn musuma fee àkk si ngir ni sa ab donga daf maa tooñ kon loolu itam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax si mu mën a muñ rek la waaye xam nañ ab donga ni nga xamante ne noonu la baaxoo mel kon ñu ngi leen ci sant di leen ci balu àq bu baax di itam jooyal suñu nuyoo ci ni ma ko waxee woon léegi dafa naa tënkal naa ko bu ma tegee nuyoo bi ci loxol soxna Biiga Seen rek day mel ne mbooleem jigéen ñi ñëpp tàbbi nañu ci biir di leen firndeel sama xol bu sedd moo waral décoration bi nga xamante ne teg naa ko ci loxoom ngir yéen ñëpp ngeen dugg ci biir ndax seen pas-pas ak seenu jàpp daara ji ak seenu jàppale daara ji di beral ak cant itam dongo yu jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi fi teew jàmbaar lañ lool ci daayira bi waaye jàmbaar lañ lool ci liggéeyu daara ji moo xam lu ñuy fubeere la moo xam lu ñuy bale moo xam am póot te kat ñoom liñ fi dajale ci daayira bi joxe ko fi kawe na sama njort ànd ak itam mboolem luñ fiy liggéey jumtukaay ya ñuy liggéey ñoom ñoo koy wutal seen bopp te ñoom mënuñu dara xam nañ ni seen waajur yi ñoo ci jàpp di leen jox ñuy indi ci daara yi waaye mënaluñ seen bopp dara kon cant gi ni cant ñu ngi koy teg ci seen loxol waajur yi di leen ñaanal ñoom gën a yooyu sa borom sàmm leen def leen mag te jox leen ay borom kër yu leen àttan te am ci njabootu góor ak jigéen gu nu ngoo dundal diine islam te am taalibe ñi nga xamante ne bokk nañ ci biir mbootaay googu te jógewuñ ci daara ji am na ci ñoo xamante ne sax dem nañ kër ba ami doom ñoom tam maa ngi leen ñaanal suñu borom saxal leen ci seen sëy yooyee te defal leen barke ak njaboot kon ñu ñëw nag tuuti rek ci waxtaan wi day mel ni lépp loo xamante ne luñ fa war nañ wax jàllale nañ ko kon xanaa dañ ciy dolli tuuti rek liñ ciy dolli daal moo di sant ak gërëm di leen xamal ni lu baax day am na solo lool rawatina nag joxe wax naa ko démb bu may dem daara sëñ Muudu mais soññee bi la ma fa waxan rek laay waxaat ndax dafa bari xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne suñu borom bu ko santee nga def ko itam danaa la amaana dinaa la fay
ba mu des joxe damay faral wax naa ko démb fee damay faral di wax ne Baay Faal yi li tax ma ñee leen loolu da cee bokk ndax joxe moom day mel suñ borom indiwu ci amaana faaw dalay fay masalul la si ne ñun fi xool ko topp ba ci wala yu daañu fi li may yasaaw di nga xam lu ma wax comme yetti fepp boo ko defee ci suuf mu faj juróom-ñaari dugub bu dee def téeméeri gub ba nag coobareem fu mu mën a yem ndax loolu la ko mën a xayma joxe ci yoonu yàlla nee na noonu la mel benn ñaareel ba aaya bii may bëgg a wax waxaan naa ko démb sunu borom daf koo wax bu ngeen ko seetloo julli ak woor ak dara nekku ci boo ko seetloo itam da cee indi lu ne muy àll si ne ñun fi xoon amwaaluhum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniyatan ba ci wala xawfun alayhim wala hum yahzanun mu ne kat boo dee joxe ci yoonu yàlla moo xam bëccëg la moo xam guddi moo xam daa nëbbu moo xam daa feeñ suñ borom dinaa la fay lu mu lay fayee mooy bis ba nga xamante ni ñëpp dañuy tiit di jàq bu boobaa yow dañ la bul tiit bul jàq ndax joxe woon nga ci yoonu yàlla li tax mu indi ci nag bëccëg ak guddi indi ci nëbbu ak li feeñ mat naa jàngat ndax xam ngeen turu yàlla wi nga xamante ne moom la ñuy wax muy sikar dañuy wax ne mënees na koo def ci kurus bu la soobee waaye nag am na foo xam ne boo fa àggee dañ naan la na nga ko wax ca kaw ndax wax gi ci kaw dina ñoddi keneen ngir mu ñëw ko itam joxe day mel ni feeñal gi loolu lay firndeel ndax mën naa cee jóo keneen koo xamante ne bëgg ko woon a def boo ko feeñalee loolee dina waral mu def ko kon joxe ci yoonu yàlla nag yaatu na boo bënnee teen baax na boo tabaxee hôpital baax na boo saraxee baax na loo def baax na waaye da ci ñun yoonu murit yooyu yëpp loo ko def ak lu mu baax day mel ni nag waaw day mel ni li muy baax day mel ni nag joxe ci alxuraan daf koo tiim ndax li tax mooy borom barab bii nit ñëw na ni ko kat man sëriñ bi danga maa bëgg nga ñaanal ma ndax damaa am cat mu ne ko maa la ko ëpple ndax lii sama cat mooy bëgg woon lu may dëkk Touba te dëkkuma fi kon nag yéen ñi dëkk Touba war ngeen a sant yàlla ci dëkk gi waaye war ngeen a xam nag ni ngeen fii dëkkee ndax jamono boobu sëriñ bi doon laaj ñaar fukk yi ak juróom-ñett dégg naa ko ci sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ni mooy waajuru sang sii toog mu ne bi sëriñ bi laaj ñaar fukki dërëm yi ak juróom-ñett jëmee ko ci liggéey jumaay Touba dana ña nekk Touba ñoom loolu wàcc na leen ngir nekkal ga ñoo fa nekkal waaye nag ana ña nekk Touba mooy kan doonul ku dëkk ci dëkk bi mi ngi aju ci ni nga fi nekkee kon nekk Touba benn la waaye nekk fi nag di ko jàngaleel alxuraan nee na itam cataba ndax lu mën a am nekkan ci dëkk bi di fi jàngale alxuraan moom la bëggan te mënu ko war a am kon loolu itam kon war nañ cee jàng ne lu waaye def ci lu baax amul lu ci gën a yell alxuraan ndax moom sëriñ bi lu ne am na ko mënoon naa def waqfu lillahi fu ne mënoon naa bënn forage fu ne mënoon nay bënn teen mënoon nay tabax hôpital lu ne mën na koo def waaye la mu wax daal mooy ki nekk Tuubaa dima jàngaleel alxuraan loolu laa bëggan te tële naa ko kon nag day mel ne fu waay joxe baax na waaye nag joxe ci alxuraan yi mu tëg dara te waaye nag dafa mel ni yombul nag ku yàlla dimbali rek moo ko man ndax di nga gis koo xamante ne am tool dina ci sonn ci wet gu ne waaye gis koo xamante ne day jàngale alxuraan nga ñëw defaral ko mbaar wala nga defaral ko jàkka wala nga defaral ko leneen ñu néew ñoo ko man kon damay faral di wax ne alxuraan day mel ni daa xaw a seexlu yenn yi kon ku yàlla dimbali ba nga am wërsëg lu mu tuuti nga di ko tàbbal ci alxuraan war ngaa sant yàlla bu baax ndax sëriñ bi wax na ci masaalikul jinaan nit ki buñ ko dalalee bu nee baa siin miim suñ borom jéggal na ko jéggal na ab sëriñam jéggal na ay waajuram kon itam ñiy joxe ci alxuraan wala ñu féete alxuraan fenn ci fóot wala ndey daara wala tibbal leen wala li ci aju ñëpp tàbb nañ ci biir loolu kon loolu war nañ koo xam bu baax ñoo ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm bu baax a baax di itam jottali suñu cant jëmee ko ci mbokki suñ daara yi nga xamante ne teew nañ fi ñi dem ak ñi fi ne sëriñ Xaarim Gajaga ñëwoon na fi defe naa dem na sëriñ Cheikhouna Ndiaye moo waxoon seen tur lenn ci suñ daara yi guddee itam sëriñ Xaarim Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi teew ak sëriñ Cheikhouna Touré ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñëpp di ci dolli nag di sant waa daara ji muy donga yi la sëñ Mat Saxiir Mbay waxam mel na ne mi ngi feeñ ba mu ne lu ma waaye di dimbalee bay ba nga dimbale ma ko balaa sama waa kër màgg mel na ne feeñ na ci jataay bi ndax xaman ngeen duñ koy sant ni mu sewee woon waaye lii fi nekk lépp yéen a ko def daaw bi ngeen defee seenu liggéey ba mu àgg da ngeen koo def ba àgg
bis bi ngeen di jébbale seen liggéey ci ngeen taxaw ne dañoo bëgg a jaayante mbaaru ñii balaa déwén ñu karaw ko karaw ngeen ko ba mel na mel te li ngeen fi dajale daaw ni mu toll li ngeen karaw mbaar mi toll na noonu te loolu pas-pas rek moo ko waral kon gis nañ leen yéen ñëpp mboolem daayira yi fi jébbale tey ànd taxawu daara ji te sa wadu Cheikh Abdou Mbacke nu mu tudd Matlabul Fawzayni soppay alxuraan yi yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di jël seen liggéey boobu ak seen ñaq woowu tàbbalal leen ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne ci la ñu ne ñun nag mënuñu dara duñu kenn duñu dara waaye nag liggéey bi moom xam nañ ne àttan na lu ne ndax wax ngeen ko léegi barab bi am na ñaar fukki at lu dul alxuraan ak xasida du fi jib loolu nag képp koo xamante ne am nga pas-pas te sa pas-pas di dëggu bis bii nga teewe ko na tëb la wuñ ne loo ci fas suñ borom mën na koo faj kon loolu ñu ngi leen koy sant bu baax am na nag loo xamante ni mënuñu koo ñàkk a wax bala maa daaneel moo di Serigne Khadim Mbacke mi nga xamante ne mooy seen jëwriñ yéen ñëpp tama tànn ko teg ko ci seen loxo maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ndax mat na leen jëwriñ sëkk te xam ngeen ko ndax yéen ñi nga xamante ne yéen a séq ak moom daara ku ci ne féetal na la bis boo xamante ne sa xew jaam wala safaan xam nga ne Serigne Khadim mat na la jëwriñ waaye nag wuutu na leen de man ci sama jëmi bopp ji Serigne Khadim at mu ne dina ma wodd ay koddaay yu bari Tabaski da koy indi Korite noonu màggal gii dafay ñëw indi ëddee màggalam bañ ne suba la màggal bi une heure di jot lañ ma fëgg mu sar sa oto boo xamante ni lu wutul ndawal defuma ko ci màggal gi lépp moo ko def diggante ceeb fure lu ñuy naan ba ci ndox Serigne Khadim moo ko def dañu doon xiiroo tey jii bokk na ci la nga xamante ne moo ko def te ëddee yi muy joyal ci at mi waxtu wi nag ñu ñëw loolu nag mënu ma koo ñàkk a seere yéen donga yi nga xamante ne yéen moom laa teg si yéen kanam mënu ma leen koo ñàkk a seereel maa ngi koy sant di ko gërëm di koy ñaanal barkeb Serigne Massamba bi yàlla la bu ko ci kenn ëppale di koy ñaanal fa mu nag ñu àgg yàlla nañ fi àgg ci barkeb Serigne Touba sama sang si yi nga xamante ne ñu ngi sogal arsi teewee jotaay bi ñoom laay xoole bëti Serigne Souhaïbou di leen fàttali ñun li ñu am ci alxuraan yàlla ak Serigne Abdoulaye moom lañ koy sante waaye ñun dongay tërbiye lañ yoo xamante ne sama baay ba ko Serigne Abdoulaye di jëlee Badar di ko indi jàngale alxuraan taxutoon da koo téewoon di ko liggéeyoo ci yeneen liggéey tamit day bëgg a jot waaye kon na àgg ci waaye juru ko waaye li nga xamante ne moo ko jóor ci njàngalem alxuraan sëriñ bi dafa jaaxle woon ci gone yu mu yoroon ci Daaru Salaam bëmb ba mu fa demee mu fekk fa ñu xaw a am ay melokaan ñu jëli leen indi leen Daaru Salaam ñu ko bàyyi liggéey boobu te ñëw téyel ma gone yii moom la wutub jàngalekat saa moo ko amee yow da ngay dellu Touba ca Baara Ndiaye ndax moom la sësale woon ci Baara Ndiaye bi mu demee wuri yaari weer ñëw ñu ko mën de sëñ gi waxuma ku la gën waaye koo xamante ne mel na ne yow sax gisuma ko damaa bëgg nga nekk ci te séntu si sa pay adduna ak sa faju aajo àllaaxira ñun ñoo ko waxee mu nekk ca loola ba 60 bi sëñ Fallu làqoo la ko sieblaat jël teg ko ci loxol Serigne Souhaïbou moo njaboot ga ba léegi mos ta génn Serigne Souhaïbou man nag yàlla jogoon nag bokk naa ci ñi ko gën a jigéen ndax bokk naa ci ñi ko doon ragal am na yaari baat yoo xamante ne lu ci ne mas na koo laaj ndax dama ko doon dégg te wérul mu wax ma ko waaye nag sañ naa koo nettali ndax dama koo dégg ci doomu Serigne Souhaïbou dama koo wax ni ko man da bàyyi Serigne damaa dégg ñu Serigne Souhaïbou daa am lu mu la wax ci koddaay lu mu la woddu ak lu mu la wax ci àjjana lu mu la ko laajee mu ma wax loolu de moom bu ma sañcalee ñànk 1972 lanu ma géey damay bëgg a doon mag ma bëgg mbubb ñi nga xamante ne moom laa doon liggéeyale alxuraan mu summi ko jox la loolu moo ko wax li tax ma waxaat wax ji itam kon duma ko wax ba ba addinay tukki waaye Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Souhaïbou di waajuri Serigne Amadou mii moo ko wax ak Serigne Souhaïbou ba mu koy wax ñu ngi teew moo tax ma sañ koo wax boobu Fallou sama rakk la ñuy may soxna ma teewe ca jataay ba mu ne Serigne Souhaïbou day mas naa wax bàyyi Serigne ni ko àjjana bu dee xottu gerte maa yow ñoo koy séddoo waxal na ma ko siiw na waaye siiw na daa bokk te wér na kon wax ji wér na kéng kon ñun ñu may sant ak gërëm di leen ñaanal suñu borom mi nga xamante ne dara tëw ko mu yéege leen ca maqaamay waajuree Serigne Souhaïbou liggéey bi nga xamante ne moom ngay liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan sof ko ca sa maam ja ndam lu ci sa maam am yàlla na nga ko am lu ci kawe sa njort te bokk ko ak sa mag yi ak sa rakk yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Abdoul Fatah Dem